asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ban Makhtar tey nag ma fas leen indil secret bu am solo lool bu jëmate si wàllu diggante yoo xam ne ñu ngi ñagas bu ñu waxee diggante nag dafa yaatu mun naa nekk ñuy sëy mun naa nekk ñi nga xam ne dañuy bëggante te bëgg a sëy mun naa nekk ay xarit mun naa nekk ñi nga xam ne tam dañuy liggéey ndaxte jamono ji ñu toll nii moo toll foofu nit ñi léegi ànd bi dafa xaw a des. moo xam ci sëy yi moo xam ci diggante yi parfois problème yi toujours day am da ngay jubóog nit tey suba ngeen xuloo problème xuloo jafe-jafe yi doy na waar daal kon ñun nag lépp luñ ci xam lépp luñ ci yàlla xamal dañoo séddu ko ay yéen li ci des nañ di bàyyi ci loxo yàlla suñu borom ndaxte moom lu am rek moom la soob kon moom lañ koy teg ci loxoom moom yàlla suñu borom di ko ñaan mu jubóole nit ñi surtout ñuy sëy na neexal néegi sëy yi na may ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaan ñu ngi ñàkk dimbale ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe kon yàlla nag moom moo yor loolu lépp te moom rek moo ko mën kon ñu ngi koy ñaan moom yàlla suñu borom mu sottil ko incha allah kon tey secret bi loolu la naa si fas yéene ñoo dugg si li ma leen di ñaan rek mooy lépp li mu leen fi jox lu jëm si wàllu yooyu def leen ko si lu neex yàlla na nekk farata na nekk loo xam ne nit ki du ko def nit ki pour lor ko waaw sinon ëllëg mën naa métti si nit ki koy def waaw. kon secret bi incha allahu rabbi mooy surat fatiha alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalina amin moom ngay bind comme ni ngeen ko gisee yaatal miim yi nekk si fatiha yëpp ngay yaatal ba mu des miimu amin bi gis nga miimu amin bi maa ngi bind si français vos deux noms foofu naa si ñëw waaye miim yi nga gis mu ubbi yëpp sauf miim bi nga xam ne moo mujj kon miim yi ko jiitu yëpp da ngay bind tur nit ki nga bëgg yow sa tur du si bokk tur nit ki nga bëgg da ngay bind si biir miim yëpp ba àggee ba si miimu amin bi nag foofu ngay dugalee yow sa tur na ne si kaw turu ki nga bëgg ne si suuf miimu amin bi rek lay seen ñaari tur yi di dugg comme fi ngeen gis ma bind vos deux noms soo paree nag nga jël lii def ko ñaari mbind benn bi da nga koy jël nga def ko téere takk ko wala nga def ko muy ànd ak yow daal di ko def sa saak wala sa pochette wala yu demee noonu. dégg nga beneen bi da nga koy def saafara ut parfum bi ñuy wax bintu el Soudan soo mënta am parfum bi ñuy wax bintu el Soudan nga am parfum boo am rek baax na boo xam ne nag du am alcool nga def ko si saafara bi nga di ko raayoo xam nga lii ñu ngi koy liggéeyee itam si li ngeen gis ni ñu ngi koy liggéey si ñuñ dëddalee ñaari ñoo xam ne leen dëddale ba mën a ñoo gisante mën a ñoo nekk kii jaar gauche kii jaar droite dañ koy liggéey si faatiha bi mais boobu tam si meew lañ koy def loolu naa si mos a ñëw expliquer leen ko comme ñuñ dëddalee ñu nekk si ay jafe-jafe duñ tuddante duñ taasante kon loolu danaa si ñëw incha allah kon li ma leen wax ni dégluwaale leen vidéo bi ngeen def ko kon ni ma ko waxee ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.